daanoo la ngeen a def ay question réponse waaw parce que sànq ci biir waxtaan dama la dégg nga wax ni Mame Baye Niass moo la yar. waaw. mooy may dégg Léona Niassène ak Medina Baye. waaw Mame Baye Niass moom Léona Niassène la dëkkoon. wala Medina Baye la mos a dëkk. déedéet Léona Niassène la dëkk. waaw. maanaam. baayam mi ngi Léona Niassène fii lañ ko denc en 1922. waaw. fa la nekk ba 1929 mu war a symboliser sañ ci Medina Baye mais en réalité mi ngi fa commencé dëkk en 1937 ci la fondé jumaam ju njëkk ja fa nekkoon. kon dafa jóge Léona dem. waaw mais sañc na foofu mais lépp ci état major ndax daara ji mu doon daara alxuraan ji man ci laa doon jàngee te daara ji mi ngi toxu 57. ma ànd ak daara ja dem ba 57 daaraam mi ngi Léona Niassène. xalifa bii fi toog. Cheikh Tidiane yaayam ju baax jooju jox na Mariama Niang ci këram bi ci Léona Niassène la gaañoo ñu denc ko fa Seyda Mariama Niass mi yaayam. mi ngi gaañu 48 te Léona Niassène la gaañoo te foofu lañ ko denc. donc Léona Niassène ak Medina Baye du ñaar benn la rek c'est une extension. waaw mi ngi mel ni nga ne Touba ak Mbacké. waaw daanaka benn dëkk la. daanaka dëgg Baye Cheikh dama bëggoon ñu duggaat ci biir kër yi parce que Sénégal jigéen ñu bari dañoo am problème sama sëriñ jigéen ñi li leen indil problème mooy toujours maa ngi koy ma ci maag Eba ñii ñu ciy def émission. da ngay gis jigéen gu taxaw ni carrément sama borom kër gii maa ko noboon nobatuma ko. waaw maa ko bëggoon bëggatuma ko. damaa bëgg mu may ma sama baat. topp góor pendant 10 ans 15 ans ci may ma sama baat ku góor ki lànk ni du ko may baat. ña ko mayoon ña takkoon sëy ba toog di seetaan. maanaam ay mbokkam duñ ci mën dara. ay mbokk imaam ba ko mayoon du ci mën dara kenn du ci mën dara ñëpp toog di seetaan sëy boobu noonu ndaw si toog fukki at du am jëkkër te waaja ma ngay takk jabar. léegi ndaw soosu naka lay def mën a def pour simmeeku. pour sëy jigéen moom. waaw pour mu tas. te neexul jëkkëram mën naa nekk. nu muy nekkee lool. waaw dafa am yoon yoo xam ne daf ko maye benn bi mooy ngiru imaam Malik bi ñu nekk. nee na bépp jigéen boo xam ne jëkkër toog na fukki fan ak juróom 15 jours. yoo xam ne jëkkëram joxu ko mu lekk. am na droit jox ko ultimatum ne ko tey boo ma joxul ma lekk damay tas. te 15e jour bi bu lekkul day commencé jàpp yedd. kon sëy tas bari na de. waaw dama lay wax rek ay disposition de loi la danañ koy appliquer dañ koy ñàkk appliquer am na ñu koy xam am na ñu mu làqu ainsi de suite jox naa la ci benn. numéro 2. mooy li ñuy wax summeeku jigéen bu ne am na droit summeeku ci sëyam ci kaw delloo lañ ko joxoon li nga xam ne moo doon can gi li nga xam ne moom lañ considéré comme la dot officielle. jigéen boo koy delloo nag am na ay voies yoo xam ne laaj na ko ay seede wala nga dem déposer ko tribunal wala lu demee noonu. boo ko joxee maanaam ay dispositions pratiques pour que jigéen jooju génnee ci baatu jëkkër ji te du ko mën a gàllankoor. te gàllankoor boobu yàlla wax na ko ci alquran bi mu ne wa tadaruha kal muallaqati mu ne bu leen di wékk jigéen mooy jigéen ji yow maanaam defoo ko defaloo ko dëkkoowoo ko bu ko gàllankoor ba mu mën ko def feneen ci nu mu dagane. dégg nga moo tax yàlla ne way ne tafaraqa yughni llaahu kullan min saati. bu ñu tàggali ko kenn ku nekk da nga am yow itam loolu la nga xam ne mooy sa wërsëg. waaw jigéen bari na lu ñu leen di tooñee ci turu lislaam bi ci njëkk mooy maye ndaw si te d'accordul te jeeg kenn mënu koo maye te d'accordul bàyyi mënu koo maye te d'accordul ku dul bàyyi mënu koo maye jeeg wala jànk jeeg kenn mënu koo maye te d'accordul jeeg laa waaw mën naa maye boppam mën naa ñàkk a d'accord ci bàyyi maye ko wala beneen mbokkam ku musta sëy nag
jànq waaw kay non xam nga yéen. waaw vas-y waaw demal waaw. xam nga yow. waaw da nga utiliser baatu jànq. waaw. mais man xam naa jeeg yoo xam ne. ay jànq non jànq yoo xam ne seen atte jeeg la. ci naka. roof na galgal. ak jeeg yi nga xam ne seen atte jànq la. jaxase ga gaa yi de. waaw jigéen ji am 40 ans te góor musu koo laal. kooku du jànq. ankay. mais ci atte l'islam la ñuy atte jéegi lañ koy atte. lu tax mënuñ koo par force. parce que jéeg kooku dafa am jéeg de facto et jéeg de juré. de juré mooy koo xam ne atteem lii la waaye atteem lii la dégg nga wax. maanaam kii mag la mën naa maye boppam mënuñ koo forcer. yow mën nga gis tey koo xam ne général d'armée la am 30 ans bàyyam di ñëw di ko forcer na dama lay may diw te moom muy commandé junne góor. donc kooku jànq la ci yaramam mais atteeb jeeg la. par contre da nga gis xale bu jigéen boo xam ne xam nga jigéen mën na am doom à partir de 9 ans c'est rare nag mais mën naa nekk. jigéen jooju am 9 ans. fi muy amee par exemple 12 ans wala 13 ans mën na am 4-5 doom di ànd ak ñoom di fo xam nga jeeg la ci yaramam mais atte jànq la. xel na waaw parce que ji nga kooku immeuble bi bu la ko jaayee 1 million da ngay ñàkk. mineur la jeeg la mais mineur la doomam mi ngi ànd ak ñoom di fo donc ndey ji doom la mais parce que loolu Ibnu Ashir bind. ne aw bi 18 xawlin zahar mooy tënk góor mooy tënk jigéen góor bu gisee baaxab góor te amagul 18 ans nekkagul mukallaf pénal maanaam bu reyee duñ ko rey bu dee dañ koo may jabar su fekkee ne dafa njaaloo duñ ko atteb mag atteb xale lañ koy atte donc góor jigéen daal am na ay droit yoo xam ne jël siwuñ ko te xam naa ne ñiy def obstruction pour que ma mën a wax maa ngi nuyu soxna si ministre Amsatou Sow Sidibé nga xam ne moom laay tuddee maanaam Simone Veil wala Simone de Beauvoir te muy ku baax di jàngalekat di professeur di titulaire fac de droit dañ ciy wax pour que jigéen ñi jot na pour ñu xam ne l'islam yeewu leen may na leen ay droit te man loolu dama ci bëgg di wax waaye bu boobaa s'il y a quelqu'un qui n'a pas le niveau primaire bu bëgg ne loolu d'accord ci dama bëgg kooku ñu yeew ko teg fee parce que waxam boobu dafay lor ay nit te jigéen ñi waruñ leen lor parce que sallallahu alayhi wa sallam moom fi jógee xam nga lu mu mujj a wax na ngeen ma toppatoo la jigéen ñi te ba leen tooñ loolu mujj a wax kon nag ñi bëgg a gannaawal jigéen dindi ay droit am tuddee ko l'islam loola dañ ko tudd l'islam mais waxuñu dëgg wax jooju nag mën nañ ko tuddee mu ñagas mais ñu rafetal ko itam terewul mu doon li mu doon jigéen te itam ngay nit ñi di tuutal jigéen di ko sewal waaye koo ci ne sa yaay nag mu ne déedéet sama yaay kay ku baax la bokk ci mais jigéen jooyu yaayi waay la koo fi gis yaayu jàmbur la waaw ko déet jigéen joo fi gis moom it am na ko mu nekk yaay ci moom waaw jigéen ñi wax dëgg yàlla dañ leen di tooñ ci turu l'islam te l'islam waxul loolu kon nag ñey wax loolu l'islam lu mu waxul di ca tooñ ay jàmbur man ñooñe danaa ci wax te man waxuma pour dërëm waxuma pour benn genre service bu ma doon bu mën a rendre damaa donn wax ci diine donn ko ci sama ndey donn ko ci sama baay muy sacerdoce ma ci def sama alal dama ciy def sama alal mu neex ma di ko jaamoo yàlla xam-xam bi génnewuma ko pour wane ne maa bari xam-xam waaye dama ko génne jaamoo ko yàlla ni may làmbee sama poos di ko jaamoo yàlla di ci jox ay nit di ko jaamoo yàlla da nga ñëw ci benn place foog ne restaurant la nit ñi ñëw di togg ñu leen servir ba pare te fekk fayu ñu dërëm
dañoo ñëw rek ñu jox leen ñu lekk ngir yàlla. kay fay man lay doon. comme ni ma jaralee sama alal noonu la ma jaralee sama xam-xam. du ma sosit du ma wax mukk loo xam ne xel yaar la du ma wax mukk publiquement loo xam ne génn na ngiru Malick Limaam Malick du ma wax lu ko génn donte le jàng naa yeneen ngir yi mais biir Limaam Malick pour ñi ko xamul nañ xam ne Limaam Malick benn ngir ay ngir dañoo nekk ci biir Malick am na ci ay kàngamam ñoo xam ne Malick wax na dara te ànduñu ca ka ca gën a siiw mooy Ibnul Qasim mais am na jeneen Ibnul Majashun am na ba ci sax noonu même Shafii taalibe Malick la woon wuteeg Malick moo tax gannaaw gi mu sos ngërëm bon nag li am importance mooy man itam wax dëgg yàlla kiy jàngal xale yi di jàng Faatiha est-ce que xam nga ne 80% des femmes au Sénégal xamuñ nu ñuy jullee sama rakk Salma Niass xam nga mi ngi daaram ju ma jàngi Paris mi ngi def fi ay daara ci Sénégal mais enquête biñ ko defee mu jox ko bureau ba ca Paris biñ ko étudier gis nañ ne 80% ci jigéen ñi buñ taxee ne Allahu akbar waaw sama doom yal na baax barke sëriñ bi sama sëriñ nang ñoom noonu lañu xamuñu Faatiha xamuñu saar te loolu te ñoom kat dañuy jàpp ne julli lañ xëy na donc Sénégal diine jigéen ñi li ci manqué bari na nit ñi duñ nangu seen doom yi jigéen ñi dem julli ji jumaa waaye ku julli jumaa julli ji kabaare rek waaw donc il est important ñu xam ne diine ji y a un discours à développer. Assane laa koy wax wuyul Assane. qui sont intéressantes. pour Serigne Ahmed Khalifa Niass Feuz Galsen. toujours nag sama waay la sama ngóor la sama doom la kay loolu la. waaw mais yàlla bi mu wax yonent bi. abasa wa tawallee. qui aime bien châtie bien yow bu ñu la waxoon abasa wa tawallee léegi nga génn studio bi. oui comme yonent bi nangu na ko. waaye réel ni yonent bi rek wax ji jeex. kon jeex léegi yow li nga wax ni yow. abasa wa tawallee maa la ko wax. nangoo la nangoo. léegi man damay laaj. waaw li may laaj mooy. fan yi passé dama la seetaan si benn télévision.